aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. nu dellusiwaat ak yéen ci ndénkaani Sëriñ Tuuba ki njàngaleem yu tedd yu sell te fees dell ak leer ak njariñ. nu ngi ci téere bii di addiyaafatu samadi min ahadisil xadimiya mbindum Sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim yàlla na fi yàgg lool tànduk wér. ñu ngi ci xaajub juróomeel ci téere bii di diyaafatu samadi nu fas yéene dig ci ndénkaanub juróom-ñeenteel waxi sëriñ bi ci ay waxam. lubbi munawwarun bi nuuril waxyi waxaadali xayral xuluumil muxyi. sëriñ Tuubaa xaadaliwu law maxtaraluhu nee na bu leen ma sosalati. sëriñ laaj ne ndénkaan li wér na. mbokk yi foofu la ndénkaan li yem. bari nay ndénkaan loolu yu dikk di wax ci waxi sëriñ bi. am na ndénkaan loo xam ne sëriñ bi daf caa waxoon ne luñ ne waaye maa ko wax mu koy sikk wala mu koy sikki sàkka ca ka ko wax la. daana wax ne samay wax bëggul yokk bëggul wàññi. am na ndénkaan loo xam ne it daf caa waxoon ne danañ wax ne maa wax dara fekk waxuma ko. danañ wax ne it waxuma dara fekk maa ko wax loolu it waxoon na ko ci ndénkaan. am na naar bu mës a ñëw ci moom ne ko sa taalibe yi day dañuy yokk ci sa wax ji rek. sëriñ bi ne ko waaye léeg-léeg it ñu wàññi. kon maanaa kii wax war naa gëstu bu baax li muy wax ba xam waxi sëriñ bi la mu wërlu ko bu baax a baax comme nii ko sëriñ Alaaji Mbàkke xaadimul xadim defee nga xam ne waxtaan wu nekk rek nattal na ko ab nattuwaay. da nga dégg wér na da nga dégg siiw na da nga dégg wér na lool da nga déggit wër na. benn bu nekk sëriñ Alaaji indil na ko am nattuwaay. kon nu bàyyi ci xel bu baax di wax ne daal kuy wax na bàyyi xel bu baax bu dee wax joojee sëriñ bi moo ko wax. bu nee sëriñ Tuubaa nee na fekk loo xam ne lu ko wóor la mu jële ko fu wóor comme nii ko sëriñ Alaaji Mbàkke dajalee nga xam ne waxtaan wu nekk rek wutal na ko ab nattuwaay. yàlla suñu boroom sàll ci dégg ak topp. mel ni ndénkaan li ci topp sax dafay gën a leeral loolu lor gi ci nekk maanaam waxal sëriñ Tuubaa lu mu waxul lor gi ci nekk ndénkaan li ci topp loolu lay indi. nu jàll ci ndénkaanu fukkeel. sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na samay wax ku ci noppee xam dara yemal foofa. koo xam ne Omar Mbàkke mii fekke na samay wax moom lu ko ci lënt na dem laaj ko ko. li ma leen di bañal mooy yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama daa am ña ko jege woon ci bokk. daam ñu ko jege woon ci bokk lool daan ko sosal bañ faatoo lañ dem sawara. sëriñ laaj ne ndénkaan yi wér na. bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na samay wax ku ci noppee xam dara yemal foofu. waxi sëriñ bi boo ci xamul dara daal yemal foofee mu yem. koo xam ne nag Omar Mbàkke mii fekk boobee sëriñ Omar Mbàkke ma nga fa. sëriñ bi ne koo xam ne nag Omar Mbàkke mii fekke na samay wax moom wala loo ko ci laaj dana la ko leeral wala lu la ci lënt na nga dem laaj ko ko moom Omar Mbàkke. li ma leen di bañal mooy sëriñ bi wax ne li ma leen di bañal mooy yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama daa am ñu ko jege woon ci bokk lool daan ko sosal bañ faatoo lañ dem sawara. sëriñ laaj ne ndénkaan lii wér na. mbokk yi kon nu bàyyi xel ndénkaan lii ñu mujjee wax kon dafay leeral ndénkaan yi ñu njëkk a wax. yàlla nañu yàlla musal ci waxal sëriñ Tuubaa lu mu waxut. yàlla nañ saxit ci waxi sëriñ bi te topp ko waaye di waxal sëriñ bi it ay waxam. ci barkeem moom sëriñ bi yàlla sunu boroom saxal ci dégg ak topp.